bindu maam si Anta mën a jàngate it mooy nit ki boo nekkee ci jafe-jafe say mbokk taxaw te foofu laay jeexale te mooy bi maam si Anta nekkee Ségou dafa am benn bataaxal bu am solo boo xam ne moom la ci Sëñ Mbàkke Buso bindoon xam nga moom la ci Sëñ Mbàkke Buso bindoon Sëñ Mbàkke Buso di mbokkam di xaritam di àndaaleem ndax ñu àndoon aji màkk di mbokkum taalibeem ñu ànd yarooloo ci biir kër sëñ bi génn ci sëñ bi kon lu nekk sa morom rek sa keneen ki xam na ko biñ ko génnee yóbbu ko Ségou tuumaal ko dafa bind maanaam Sëñ Mbàkke Buso dafa bind benn bataaxal boo xam da ko tuddee lisaanul xaq mu mel ni yàlla mooy wax di wax ñi ko téye ak xeeti complot yi ci am ak ni mu sete ci liñ koy tuumaal lépp loolu li tax mu am solo te ñu war koo dellu si li may faral di wax ne dañoo war di jàngal suñu dund mooy fii mën nga fay gis nit ki nekk ci jafe-jafe waaye day mel ne ay mbokkam ñu ko gën a yéene am na ñoo xam ne sax li gën a doy waar mooy dañuy dox ci luy gën a yokk mbir yooyu noonu wala lu ko disaare te sa mbokk bu nekkee ci jafe-jafe yu lu mu mën a doon waxuma la mu ñàkk dëkk waaye doon te dëgg la sax da nga ko war di dimbali. Sëñ Tuubaa moo wax ne xultu maanaam boo ko dëgg ba nga koy tëgg dana xultu wa man yux fil xanaa li yafaxan sa mbokk dëgg mooy ki nga xam ne dangay am ay ñaawteef mu xam ne lii ñaawteef la mu nëbbal ko ngir bëgg nga yëkkati ko nit ñi nag dañuy fekk koo xam ne amul sa ay ñaawteef ñu koy tuumal ay ñaawteef waaw say mbokk lu mu nekk lu mu mën a doon da nga ko war di dimbali da nga ko war di soutenir da nga ko war di jàppale bul ci am mukk looy ragal ñoom foofu la nekkoon loolu luñ war delloo si waat la yéenante jàmm cofeel gi dox suñu diggante lu sa mbokk am nga yéene ko te yàlla tax te ñaan yàlla mu yokk bi maam si ànd jugee Ségou lettre bi nga xam ne maanaam Sëñ Mbàkke Buso bind na ko dafa tënk dundug maam si ànd mu ne day mel ni lettre bi day mel ni yàlla suñu borom mooy wax maanaam day mel ni ku yore kàddu yàlla moom Sëñ Mbàkke Buso ne na ngeen xam ne man yàlla maa bind maam Cheikh Anta jikko ji nekk ci moom it maa ko def li nekk ci moom ci jikko ju rafet ak dënn bu yaatu ak xol bu sell ak xol bu dara tokkut ci ak mbon xol bu sell taral te laab ragal yàlla yéen a ñëpp jàmm noonu laa ko bindee maanaam Sëñ Mbàkke Buso mooy wax mu ne bu ngeen xoolee li nekk ci moom lépp man la maa ko xéertalit lépp lu am ci alal mu ciy dimbali ñëpp wa jalabtuhu xalal infaaxi mimma rasaqtuhu yaminan wa simalan laylan wa nahaaran laa yumayyisu fi salika siddiqan min xaduwin wala xariban min bahidin maa ko xéertal ci li muy yor ci alal lépp mu ci dimbali ñëpp ndey jooram càmmoñam suba ak ngoon ab xaritam akum noonam ñëpp lay dimbali nee na Mbàkke Buso neen maam si Anta ab xaritam akum noonam ñëpp lay dimbali mu ne loolu it maa ko def ci moom du loo xam ne moo ko fàggu wala dara waaye loolu maa ko ko binnaale moo wax ni it li nit di sàkku ci moom it mu koy def nit ki nga xam ne bu ko ab xaritam sàkku ci moom mu defal ko bu ko am noonam sàkkoon ci moom it noonu la koy defal bu xaritam sàkkoo ci ndimbal moom mu defal ko bu am noonam ñëwoon mu xam ne da nga ko bañ nga sàkku ci moom ndimbal mu defal la ko mu ne ñooñu ñëpp liñ bëggoon liñ bëgg buñ ñëwee danañ ko am mu ne nag waaye li ëpp ci nit ñi xamuñu lii moo tax ñu tuumaal ko liñ ko tuumaal waxal ko liñ ko waxal te lañ ko waxal lépp man yàlla mi ko bind xawma ko ci moom lii la ko seedeel di am mbokkam di xaritam di léppam yéene ko lim am lépp moo tax biñ ko téye rek te changé mu jël xalima lii nag lu ñu war a jàngale ci seen dund te nii mu ko defee noonu la ko ñu bëree bëri defee suñu Masamba ak ñeneen ñu bëree bëri noonu lañ ko defee kon ñii lu ñu war a jàngale ci seen dund ñoo ngi leen di baalu àq ñaan yàlla suñu borom mu defal ñu tawfeex
bëggoon nañu waxtaan wi gën a yaatu waaye comme ay jàngat la bëgg nañu di aw ci yeneen waxee dañoo bëgg rek lépp lu ñu wax ci seen dund rek mu nekk loo xam ne ñun dañ ciy jël ay leçons ngir mën a defal suñu àdduna ak suñu àllaaxira maanaam xuus gi ñu xuus ci suñu àdduna bu mu ñu yàqal yàlla suñu digganteeg yàlla bu mu ñu yàqal suñu digganteeg sëriñ bi ndax maam si Anta wax na ne ni nit ki mën na jël àddunaam muy ab yóbbal ci àllaaxiraam lépp mu jël ci lam ci war a jël te ëppalu ca yeesalu ca ñaawu ca it lim am lépp lu leew la lekkul alali mbokkam tiriyaawul kenn jaayul suufu kenn waxul kenn lu bon yéenewul kenn lu bon jëlu xalimaam di liggéey kenn daa ñaq sonn ba am lim am lépp dimbali ci ay mbokkam dimbali ci ay jàmbur defar ay nit defar ab génération ñu bëri ñoo xam ne moo leen génne ci situation yu lëndëm ngeen nekkoon génne leen ci ak leer comme nañ ko defaree njariñam yëmutoon ci moom rek kon moom mën nañu wax ci moom ci dundam gi lu bëree bëri ndax yàlla def na dundam daa diis état bi mu dund ak sëñ bi état bi ci topp état bu segu bi ak bi ci toppaat loolu lépp bu ñu ko doon wax fii ba suba du jeex waaye dañoo ñëwoon nag ngir wax benn parti rek te mooy parti liggéey Maam Cheikh Anta ak liggéey mu nekk lu am solo loo xam ne noonu nañ ko roy bañ nit ku ne bañ a xeeb benn liggéey bul xeeb dara lépp loo mën a fàggoo rek bu ko xeeb li ci am solo mooy nelaw kon ñu ngi ñaan yàlla lépp lu ñu fi def rek mu nekk aw yiw lu ñu mën a jariñoo adduna ak àllaaxira asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.